jërëjëf mbokk yi tay bi ni ñëw ci Pisco aussi ñu fekk fi l'international Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye defe naa ni en 2002 bégloo na sénégalais yëpp, waaye itam retaan loolu na xale xolu xale bu na sedd na, ndax macha allah tubarkàllaa génération 2002 nekkoon na génération bu nga xam te ni moom mii daa bokkoon ci ñi nga xam ni ñoo demoon jëngante foofu ci France. Macha allah tubarkàllaa tam sori woon lool, waaye itam bala ñu def dara dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy suñu papa di suñu lépp di Moussa Ndiaye international, mu nuyu ak bokk ami internaute de la diaspora du 73 ñu fi dugg ci waxtaan bi. Ah père sama grand nuyu naa la. Maa ngi lay fay di nuyu sénégalais yëpp di leen nuyu yéen it, te lii lu rafet la. Comme li ñuy wax nag yàlla yàlla moo def ay mbir. Tey boo nekkee si réew mi am loo xam ne moom nga doon dund di ko def. Tey nga ñëw dellu si ñibbi siwaat nekkat di nekk si ay xale. Te yaakaar naa ne fii kër gi kër taalibe la. Te ñun ñëpp luñ fi nekkee puisque boo fi ñëwee lu rafet rek lay def. Lu rafet lay ànd ak nit ñi di wax ak nit ñi. Tey dafa mel ni sa si biir kër gi la dëkk. Waaw moom li ñuy wax rek. Ku baax daal boo demee fekk fa feneen koo xam ne am na ko gën a baax. Te yaakaar naa ni baax boobu mu am moo tax lii yëpp am. Waaw di ko ñaanal rek di ko wax ne ko lii mu sumb di ko def si koñ bi rek yàlla na ko si yàlla may ndam. Macha allah grand Moussa mu mel ni témoignage bi nga def si Pisco am na solo, tubarkàllaa mu ne xale bi yaru. Waaye itam gis nañ ni ba depuis booba gën nañ la gis ñu bëggoon a xam grand Moussa fan la réeroon ba kenn gisati ko fenn. Waaw réeruma maa ngi fii di liggéey si football bi. Nekk benn centre bu tudd Pape Aline moo ko def Djolof Olympique la nekk, moo nekk Daara ginnaaw Touba. Waaw ñu nekk foofu Daara ñëpp ñu bëri xam nañ ko, foofu laa nekk di yor ay xale di leen tàggat ci football. Moo tax ma xaw a raar Sénég Dakar nii tuuti. Te yaakaar naa ni ñun si loolu la ñu war a delluwaat, si loolu la ñu xamee. Te yaakaar naa ni football moo ñuy dundal daal. Buñ siy nekk dañ siy nekk ak xol bu set bu neex, dañuy sant loo xam ne day tax si mbégte ñëwaat. Waaw tey boo gisee xale bu def yenn génération wala dem def beneen niveau da ngay ñaan yàlla moom it nga ñaanal ko yàlla pour tey mu def lu ñu raw ñun lu ñuy def. Waaw di wax ne waa Dakar Sénégal daal ñu ngi nii. Waaw ñu ngi nii si wàllu tàggat xale yi ndaw yi di leen defar si centre bi te du Djolof Olympique Club. Jërëjëf grand Moussa mu mel ni génération 2002 nekkoon na génération bu nga xam ne tubarkàllaa macha allah équipe bu suudewul woon. En tant que un international sénégalais waaye itam ngay doyen xale yi équipe bu tey bi nan nga ko gisee. Waaw di leen jaajëf di leen wax ne lañuy góorgóorlu rek moo fi am ak def loo xam ne moom la sénégalais yi bëgg. Te mooy lu ñuy tax a jóg lu ñuy tax a bàyyi suñu club pour ñëw fii mooy niñ gën a jàppale ñi xam ne Sénégal mooy lépp mooy lépp. Loo munti am te amoo Sénégal demoo muy sénégalais. Te yaakaar naa buñ la woowee équipe nationale war nga si mën a def sa ful ak sa fayda ba boo génnee ëllëg boo arrêté ñu ne leen diw def na fi lii. Te ñun loolu lañ leen ñaanal di leen encouragé encore di leen wax ne dem leen ñun seen ginnaaw di leen pousse di leen ñaanal daal. Jërëjëf grand Moussa kontaan nañ bu baax a baax, waaye itam ça a été un plaisir sama gars yi ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy doon parcelle c' est son Pisco ñu fekk fi ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye international. Defe naa ne mu def témoignage bu am solo, waaye itam mu wax ci équipe nationale wax ci équipe bu démb ak équipe bu tey kon yëpp daf ko résumé. Waaye itam ñu leen wax ne rek nii rek lay demee sans su nekk dañuy ànd ak yéen di leen bégal, waaye itam di leen indi ndaanaan yi nga xam ne gëjoon ngeen leen gis tan bégal leen kon bu grand Moussa rek bu ko defee. Waaw di ñaanal Pisco di ko wax ne ñëw leen man fi lay solo. Pisco moomay solo te Pisco moom it waaw. kon daal bitig bu baax bi fii la. waaw bitig bu baax bi fii la ñëw leen mu ngi fi. boo leen ñëwee lépp am na fii, boo leen waxtaanee ak moom di ngeen gis prix boo leen yóbbaale. yére boo leen mën a yóbbaale te Pisco mooy Pisco fi. waaw Pisco interview tey nii Pisco Tali Moussa Ndiaye. waaw jeex na. kon moo ngi noonu ñu déggandoo ko Tali Moussa Ndiaye boo ñëwee di nga fekk Pisco l' international borom Istanbul moo ngi noonu ayati sama gars yi.